sañ bi ñu ngi lay nuyu. Waa maa ngi lay fay. Tur bi naka la? Tur bi Mam Gor Fall la. Waa Mam Gor Fall, ñu ñëwoon di ànd ak yéen si li nga xamante ne si mooy feebaru corona bi, surtout yéen ñi nga xamante ne si da ngeen di yëngu si wàllu lekk ba xam surtout place yi ba xam yàqul leen dara, seen i liggéey mi ngi dox bu baax wala? Waaw non, xaw na laal rek, xaw nañu laal tuuti comme ñëpp ko yëgandoo en fait. Te comme confinement bi tamit daf ciy joué comme dañ doon liggéey depuis 6h du matin jusqu'à 1h 2h du matin, loolu mënatuñ ko, dañuy yeewu 6h nekk ba 20h ñëpp dem ñibbi seen kër, dafay laal si liggéey bi dara nag. Waaw Mam Gor, ñu gis ne instant bi comme genre si parec di dañ doon liggéey 24h sur 24, léegi ñu gis ne ak fi réew mi toll à partir de 20h ñëpp tëj, loolu noonu leen koy dundee? Waaw comme ni ko ñëpp di dundee rek, comme si bon respecte règlement yi rek xam nga, parce que comme ay consigne lañ ñu jox pour ñu liggéeyee noonu tamit ci consigne yooyu rek ci lañ mën a tënku tamit waaw. Waa ñu gis ne lu mel ne ministre de la santé jël ay prévention jox ko gaay surtout yéen ñi nga xamante ne si da ngeen di yëngu si wàllu alimentation, li nga xamante ne si nit ñi dañ koy jëfandikoo di ko lekk muy dem si wàllu biir, loolu yéen nan ngeen koy jàngatee ak seen i client? Est ce que yéen mesures yi nga xamante ne si ministre de la santé joxe na ko, est ce que yéen yéen ko yooyu yéen a ngi koy doxal? Waa si ñu ngi koy doxal parce que comme ay citoyens lañ comme ñëpp, bon li ñu appliqué ci réew mi ci loolu ci noonu la ñuy tënku rek, parce que booy dugg gis nga am nañ fi siwo ak madar ak ay anti-microbe. Balaa ngay dugg da ngay raxas, soo ñëwee ñu jox la mouchoir, après ñu jox la gel nga laal, doo ko touché produit, parce que produit yi ñëpp koy laal comme si que boo laalee mun nga fi bàyyi feebar bi, mais après soo jëlee moyen yi balaa ngay dugg si biir boutique bi, peut être feebar bi doo ko dugalaale si biir boutique bi. Comme livre service la ñëpp a fi dugg, il fallait que ñuy toppatoo mesure yooyu tamit en fait. Waaw bon bagage yi comme fournisseurs yi ñu doon jox bagage yi ñoom ñoo ñuy fournisseur ba léegi rek. Non amul benn problème. Mam Gor, dama naan waa KMA TV kontaan nañ ci accueil bi nga accueillir, ñu gis ne boutique bi daal tarkaal la, parce que nee naa la yal na yàlla fëgg balaa bi nga xamante ne si moo nekk fii si réew mi ba tax na yow lan nga yor population ki ba meer? Waaw di ñaan yàlla rek xam nga, yàlla def tawféex, yàlla def jàmm ba feebar bi yàlla musal ci ñëpp ñoo xamante ne si xëy na ñoom ñoo nekk si réew mi, yàlla may jàmm ñëpp mun delluwaat seen yite, parce que tënk na ñëpp daal en fait. Bon li ñuy ñaan rek mooy suñu borom muccal ci jullit yépp ak ñëpp ñoo xamante ni si daal ñu ngi nekk si àdduna bi, loolu la ñuy ñaan suñu borom def ko ci réew mi ba ñëpp mën a delluwaat seen yitee daal en fait. Loolu lañ amoon message bu ñuy lancé ci ñëpp, yàlla defal ñëpp jaamu ak tawféex daal waaw. Loolu mooy suñu message quand même ci affaire bi. Mam Gor, kàddu kontaan nañ si kàddu yi nga xamante ne si joxe nga ko, jëmale ko tamit si population ke mais ba tax na waa KMA TV ñu ngi kontaan bu baax a baax si accueil bi nga xamante ne si defal. Yéen tamit ñu ngi leen di remercié bon ci acte yi rafet na, di sensibiliser nit ñi en fait, mënoon na leen ci bañ feex, mais dañuy leen di ñaanal rek yéen tamit ci yoon bi ngeen nekk suñu borom defal leen ci tawféex tamit en fait, noonu lay demee rek. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. En fait merci. Liggéeyee ba tax na sëñ bi nuyu na. Waaw ñu ngi lay fay Soxna Seck Mbaye Diop. Mbaye Diop, tay waa KMA TV ñoo ñëwoon sees si la fasee ne waxtaan ak yow feebar bi nga xamante ne si dafa lembe jamono muy coronavirus, ñu fasee ne ñu waxtaan ak yow ba xam ndax liggéey bi mi ngi dox à 100% wala? Non instant nii moom feebar moom comme ni mu demee ni moom liggéey moom doxul fenn à 100%, parce que ni nga ko gisee tey boo daan xëy di liggéey lu bëri tey jii instant nii dafa wàññeeku ak déplacement yeeg yooyu, ndax ñun suñu liggéey mi ngi aajoo ci déplacement yi, bu oto yi demul mooy loolu liggéey bi du mën a neex, du demee comme ni mu war a demee. Instant yi nii daal moom waaye mais carrément ñu ngi sant daal moom, ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. Client yi non tuuti ñaraa ñëw moom ñëwatul moom. Non ñëwatul moom waaw, lépp daal feebar bi rek, ndax déplacement yi bu amul liggéey du am. Loolu dëgg la Mbaye Diop, déplacement yi bu amul liggéey du am, mais est ce que yéen amte wa est ce que yéen ngi def distance ak distance wala yéen ngi jël seen i matuwaay ak say emprunté daal yi ñu fi fekk? Bien sûr loolu moom ñu ngi jël suñu matuwaay bu baax, ndax boo gisee lii saabu la yéen ak moo fekk sànq may raxasu, heure bu ñu liggéey ba pare dañuy raxasu, bala kenn ku ne bala ngaa wàcc da ngay raxasu. Léegi ban yóbbante nga am di ko jox waa population? Waaw li may yóbbante population bi daal mooy li nga xamante ne si mooy feebar bi, nan ñaan ñun ñëpp kenn ku ci nekk na taxaw ñaan rek yàlla jëlee ko fekk jàmm. Couvre feu bi nag moom par exemple am na ñu mu arrangé, am na ñu mu arrangé wu man dama bokk ñu mu arrangé wul quoi
Je suis arrangé. Merci.